tuljimu afwa hadal isaan wa ta'zimul mabi amin kazal. nee na Fatiha rek a mën a def ab jullit fonk ko te xam ko ak di ko saytu ak di ko xeñtu loo jaay du lam. muy tuljimu afwa hadal isaan wa ta'zimul mabi amin kazal tuniiru xalba kullu si salaahi tuniiluhul ajra ma al falaax. nee na xool boo xam ne dafa taq wala mu tilim wala mu gàkk ne ñaar moo am taq ak tilim jëmm ak yére dañuy taq tilim xol moo koy def. Sëñ Tuubaa nee na xol bu taqee ci dee la jëm bu dee bu ñu ëllëg yowmal xiyaama dañ ko yóbbu sawara fóot ko doon la ko delloo. himayatul qalbi daa un la dawaa lahu illa duquli lada ma huwa lazi salama. amul fenn fuy saafaraam du yóbbu la sawara loolu dugg na ci rëy yàlla nañ ci yàlla musal. su ma daan duggaat feneen Fatiha bi foofu laa koy yemale lu gudd la Sëñ Tuubaa di ko wax man jaala al qur'ana hiina anzala min lawhihi fi yadi ruhi nazala salla wa sallam alayhi ma jamil wa kana li bi fadlihi haysu amil salla alima bi ali musa wa sahbihi kullu man al mustafa salla wa sallam ala jami ghayru sukurin rafi'an sami wa abdulu salati ma khayri salam alayhi ma kama afada bil kalam. noonu la tëjee noonu la jeexee gëstukat yi mën nañoo dem seeti xas dëgg ñu wax sabhan taqi li ci sëriñ bi wax ci Fatiha loolu doy na sëkk ñu delloo kon barkeloo ko ci kàddu suñu kilifa gu baax gi daaneel kàddu gi léegi ñu man cee dolli nag li sëñ Amadan doon wax te muy lu ma ta bàyyi xel mooy der bu weex ni mu gisee woon der bu ñuul. am na ci yonent yi wax nañ ne 124000 lañ wala xad aqasallahu misaaqa nabiyina yàlla dani 124000 téeméeri junne ñaar fukki junne ak ñeenti junne mooy diggante anbiya ak mursaloona waaye loolu xoolal ni mu bare. yàlla tànn ci seen biir tilka rusul fadal naa baadum ala baadin mooy 313 mu tànn ci seen biir ñi nga xam ne ñoom la alquran tudd muy limbo mu tànn ci seen biir ulul hasmi mina rusuli mu la wala xad aataynaaka muy bi nga xam ne min ka wa min noox bi yàlla di wax dana ko rasulaay sidna Muhammad dana yontu bi sax man fi la yàlla teg jaaxal na ma yaa mujj ci ulul hasmi te yow la yàlla jiital min ka wa min nooxi di kaafuk yow laa jonoon ni ko yow mii ak nuux ak ña ca des. waaye ñii ñëpp nag li ci yéeme mooy nit ku ñuul nekku ci téeméeri junneeg ñaar fukki junneeg ñeenti junne amul nit ku ñuul ci diggante anbiya wa mursaloona ndax naari ñoo ne askandari yu ak luqmaanu laysa anbiya fii arjahil aqwali lakin awliya ñu ne ñooñu duñ ay yonent te nit ñu ñuul lañ woon ñu ne nit ñu baax lañ waaye duñ yonent kon téeméeri junneeg ñaar fukki junne bu ko yàlla yónnee ci kaw suuf te nit ku ñuul nekku ci xel day bëgg a ñaaw neel benn bi ko ñëwee bi ci topp mooy yàlla sama borom def mboolem turuxu tasawuf yi ñii woote jëme ci yàlla Sazali Hanafi Ahmad ibn Hanbal wala ak Tijaan yi ba ñu daj doo ci gis nit ku ñuul amul kenn ku ci am taarix. téere yi ñu bind itam ñu di ko jàng ci sariatu muhammadiyya bii ñu xam doo ci fekk téere bu nit ku ñuul bind. kutubu tafasir yi ñuy jàngee tafsiru Qur'an yi Jalaalayni Ibnu At yi téere yëpp nit ku ñuul bind ko kon nit ku ñuul. jaaxleem jot kon lii ku ko fekkeeti na nga koy teew lu baax jataay yu mel ni nit dootul gaaw a dajeeg bu mel ni moom xam-xam yii may dégg tawfiix yii ma gis ak ñii di ko wax nga xam ne kenn amatul ci jot nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla bàyyi leen ci sunu kanam man day bu may daje ak ñoom du ma bëgg di fi yëkkati sama kàddu waaye lu barke boo ko tàbbalee ci biir lu barke dana la dolli barke man ñun duñu ko def lu dul gërëm yàlla ak sant ko ak di ci feeñal yoo xam ne mën nañ cee teg sunu bopp sunu baaraam ak sunu bët tarixa yii mu ngi mujjee ci yii ñu ci mujj a dégg nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ci ndigal ci tijaan yi ak dabaax yi ak rafaa yi yëpp rek ba keroog ngay ñëw ci tarixatu suudaani bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko sos fii ci Sénégal maanaam lépp dafay dellu ci sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon yàlla na yàlla dimbaleen ñu ko bàyyil nu fi sëriñ bi bàyyil fi njaboot gi ko wër maa ngi nuyu samay nijaay nuyu sëñ Amadan moom yàlla dafa dogal nu bokk mu nekk sama xalifa nekk sama wëllëre nekk sama lépp di siyaare bu baax kilifa gu baax di sëñ Lo dégg nañ kàddu gi jërëjëf di siyaare sëñ Babacar Seck di siyaare bu baax a baax sëñ Idriss ak njaboot képp ak sëñ Pape ak njaboot keek bokki daayira bi ñun kàddu yooyu mënuñ ko ci woon a bañ a wax ñu tàbbal ko ci rek di leen ñaanal jàmm di ñaan tawfeex wàcc ci kilifa gi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin di jiital ci nuyoo bi. di jiital ci nuyoo bi. ki nga xam ne. moo jiite tey jotaay bi. moo jiite jotaay bi. Cheikh Alioune Diabo. muy Cheikh Alioune Diabo. di sama soppe boo xam ne. di soppeem boo xam ne. mën nga wax
kanamam. moom mënta wax ci kanamam. waaye mu ngi jël nuyoo bi. waaye mu ngi jël nuyoo bi. di ko teg ci loxoom. di ko teg ci loxoom. jaaree ko ñi fi wax yëpp. maanaam mu jàll ci ñi fi wax ñëpp. gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp. mu ne gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp. di siyaare ñëpp. di siyaare ñëpp. di wax rek ne ñi fi jaar. di wax ne ak wax yi fi jaar yëpp. am na luñ ci dégg am na luñ ci taataan. am na luñ ci dégg am na luñ ci taataan. ndax daanaka boo seetee wax nañ ci affaire Fatiha. mu ne daanaka boo seetee wax nañ ci affaire Fatiha. wax nañ ci bismillahi rahmaani rahim. wax nañ fi bismillahi rahmaani rahim. waaye nag Fatiha. waaye nag Fatiha. balaa nga cay xàgg. balaa nga cay xàgg. bismillahi rahmaani rahim ngay njëkkee. bismillahi rahmaani rahim ngay njëkkee. te bismillahi rahmaani rahim. te bismillahi rahmaani rahim. baa ngi koy départ baa bi ngay njëkkee. baa ngi cee départ yaa ngay njëkkee ci baa gi. te baa boobu. te baa boobu. su fekkee tojul. su fekkee tojul. doo xam bismillahi rahmaani rahim. doo xam bismillahi rahmaani rahim. ndax baa boobu. ndax baa boobu. liñ ci taxañ. liñ ci taxañ. mooy laa ilaha illallah. mooy laa ilaha illallah. rasulullah. muhammadu rasulullah. te baa boobu. te baa boobu. ci kaw alif googu. ci kaw alif googu. foofu la njëkkoon. foofu la njëkkoon. waaye bi mu xaree bi alif gi xaree. waaye bi alif gi xaree. la daanu ci suuf. la daanu ci suuf. te baa boobu. te baa boobu. mooy loo xam ne nii. mooy lu xam ne. sooy jaamu yàlla. sooy jaamu yàlla. wala ngay julli. wala ngay julli. yàlla ci boppam mu ngi lay fayee àjjana. yàlla ci boppam mu ngi lay fayee àjjana. tomb baa boobu. ci tomb baa boobu. nga dem ci alhamdulilahi rabbil alamin. nga dem ci alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdu googu tey. alhamdu googu. te ci la ñuy jaamoo yàlla. tey ñun ci la ñooy jaamu yàlla. ndax alif gi. ndax alif gi. am na laam. am na laam. am na aram dell. am na aram dellu. am na miim. am na miim. am na del. am na deel. alif googu njëkk googu. alif gu njëkk googu. ci ngay taxaw li xam. ci ngay taxaw le xam. genn laam googu. benn laam boobu. boo rukkooyee ca lonk gi. boo rukkee ca xaalonku gi. boo ci gaatee. boo si gaatee. mu indi geneen laam gi. mooy indi beneen laam bi. soo si jootee. soo su jootee. miim gi dafay ñëw. miim gi daay ñëw. boo toogee. boo toogee. del gi ñëw. deel gi ñëw. kon mën nañoo jaamu yàlla mukk. kon mënuñoo jaamu yàlla mukk. ba ma wëcc alhamdu. wacci alhamdu. alhamdu moom. alhamdu moom. mooy sant yàlla. mooy sant yàlla. doomu aadama bu ne. te doomu aadama bu ne. soo ne alhamdulilahi rabbil alamin. soo ne alhamdulilahi rabbil alamin. la tax nga wax alhamdulilahi rabbil alamin. la tax nga wax alhamdulilahi rabbil alamin. duul lekk ba suur sa kol. duul lekk ba suur sa kollu fees. duul naan ba mandi. duut naan ba màndi. duul fab xaay def sa. duut fopp xaalis def sa poos. naam ba nga wax alhamdulilahi mu ne naam mën ngaa wax alhamdulilahi rabbil alamin. waaye alhamdulilahi rabbil alamin dëgg-dëgg. waaye alhamdulilahi rabbil alamin dëgg. boo koy wax. boo koy wax. da ngay war a xam ne yow mii. da ngay war a xam ne yow mii. am na lu la yàlla wutale. am na lu yàlla wutalee yow. ndax bu yàlla bindee doomu aadama. ndax yàlla bi mu bindee doomu aadama. da ko war a xadd karam naa ba ni aadama. wax ne wala xad karam naa bani aadama. fil bari wal baxri. wa xamal naahum fil birri wal bahri. war sax naa ko mu ne tayyibaat. wa rasaxnaahum min tayyibaatin. ba aya ba jeex. ba aaya ba jeex. fi mu la wutale léegi yeneen bindee fi. fi mu la wutalee yeneen mbindee fi. boobu moo tax moo nga ne alhamdulilah. mu ne loolu moo tax nga war a wax alhamdulilahi rabbil alamin. ndax alhamdulilah rabbil alamin. ndax alhamdulilahi rabbil alamin. ku dul nit doo ko wax. ku dul nit doo ko wax. wala boo ko waxee nit duñu ko xam. wala boo ko waxee nit ñi duñ ko xam. nit moo mën a taxaw rek. nit rek moo mën a taxaw. alhamdulilah rabbil ne alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. ñëpp dégg ko. ñëpp dégg ko. xol dégg ko. xol dégg ko. loolu nit rek la ko yàlla. loolu nit rek la ko yàlla may. kon nag doomu aadama. kon doomu aadama. mooy wax alhamdulilah rabbil alamin. buy wax alhamdulilahi rabbil alamin. nga xam la tax ngay wax. war naay xam la tax muy ko wax. ba tax yàlla yonent bi nga xamante ni. mu ne yonent bi nga xam ne. mooy gën ci mbindeef. moo gën ci mbindeef. yàlla wàcceel ñu ko. yàlla wàcceel ñu ko. kooku it war naa wax alhamdulilah. kooku it war naa wax alhamdulilahi rabbil alamin. ndax bu ñu guddal. ndax duñu guddal. ndax guddi na. guddi na. ndax dafay wax tuuti. day wax tuuti. ki nga xam ne nii. ki nga xam ne. mooy Alioune Diabo. mooy Alioune Diabo. ndax xam-xam bi mu wax fii tey. mu ne xam-xam bi mu wax fii tey. kenn du ko taalixaat. kenn du ko taxlixaat. ndax wax na fi yoo xam ne. mu ne wax na fi lu xam ne. am na ñoo tey lañ ko doog a dégg. am na ñoo xam ne tey lañ ko doog a dégg. te li nga doog a dégg tey. te li nga doog a dégg tey. man la koy xam. man la koy xam. ba def ci taalixaat. ba def ci taxlixaat. ndax dafa ne koo xam ne nii. ndax dafa da ko xam ne. géej la goo xam ne. géej la gu xam ne. géeju international la. géeju international la. man mii da wax ak yow. mu ne moom mii da wax. suy wax. suy wax. sama jëm yëpp a koy dégg. jëm moom yëpp koy déglu. waaye du sama nopp kese koy dégg. waaye du noppam kese moo koy déglu. ndax fi mu nii bu doon wax fii ba suba. ndax fi ne bu doon wax ba suba. du ma jox sa saw. du ma jox du jóg sax dem ci génn. jox sa dem ci lox. du jox sax génn. day mel ni rek. day mel ne rek. maanaam li mu wax yëpp. daal li mu wax yëpp. maa tax mu la ko wax. moo tax muy ko wax. kon maa ngi koy ñaanal yàlla. mu ngi koy ñaanal yàlla. yàlla may ko fan wu gudd. yal na yàlla may ko fan wu gudd. ànd ak wér gu yaram. waa ànd ak wet gi yaram. ak ku ne képp ku ne amin. ak képp ku ne amin. barke Xaadimu Rasulullah. barke xaadim rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant ñëpp. di balu àq ñëpp. di balaa wax ñëpp. lu ñaaw ci kàddu gi nag. mu ne lu ñaaw ci kàddu gi. man la. moom la. lu ci rafet nag. lu ci rafet. ñu ngi ko sant yàlla. ñu ngi koy sant yàlla. waaw ñu ngi sant ñëpp. ñu ngi sant ñëpp. ñu ngi nuyu ñoom. di siyaare ñoom. nuyoo bi ñu ngi koy teg ci suñu kilifa.
mu nekk kilifa ci dëkk bi wala muy kilifa ak waaye dëkk bi muy Serigne Oustaz Alhaji Alioune Diabo wala Baye Alhaji Alioune Diabo xam naa ne suñu jëlee ne bi teg ko ci loxoom rek mu jot li ñu ko kilifa yi fi teew yëpp nga xam ne moom mooy kilifa ak jotaay bi kon suñu defee noonu rek wàcc ne ñuy sant nag bu baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin comme ni ñu ko waxoon ci premier di dégg rek ñu fi teew ñoom xam naa ne kàddu cant rek la ñuy jottali waaye du benn xam-xam na ñi fi jëkk a wax yow su nekkee ne xam-xam wax nañ ko xam naa ne comme ni Alaaji Ousmane doon wax rek fi ñu ko joxee waaye borom xam-xam yëpp bu ñu waxee ñu jox la da nga nekk bu ne ci seen rôle day xaw a doy waar waaye lii dafa nekk loo xam ne mënuñ koy ñàkk a jottali kàddu gi nag ñuy jottali ñu ngi koy jottali ci ndigalal suñu mag mu nekk Simane Touré nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñoo muy doy bàyyi lii bañ ko tuddee kaani dañu dajee ne nga waxtaan mu ne lii de ñu ne ko moom lii dafa mel ni ñun ñëpp lañ ko defal waaye dañ ko defal mbokk yi yëpp dañ ko defal famille bi yëpp dañ ko defal képp kuy doom waaye dañ ko defal képp kuy rakk defal ko tamit képp kuy mag defal ko képp kuy bokki taalibe defe naa ne kaani kenn du nag leneen kenn du yaakaar ne muy Sadio la woon kenn du yaakaar ne ku bëgg Sëñ Tuubaa la woon ku bëgg njabootam ne moom tamit nag man dama fàttaliku fekk ko muy màggali Tuubaa defe naa ne màggal gi passé nii rek moo baax bareen ci loole bi muy nelaw boobu rek la demut waaye yu ko mooy yëpp dañoo gis muy dem ñu xam ne taalibe piir la te fépp foo xam ne mbiru Sëñ Tuubaa la moom bu ko yëgee rek lépp lu mu xam rek waaye lépp lu mu rek dana ko ci def ñu seetlu tamit ne ku bëgg mbokk la mbokk jaraloo na ko lu ne jaral na ko mu def ci alalam jaral na ko mu taxawaay bu rafet ñu seetlu na tamit ku bëgg njaboot la woon kon defe naa ne daayira ma fàtte Bichri ñu ngi leen di sant bu baax bi ngeen jëlee lu toll nii tuddee ko suñu mag tuddee wax dëgg yàlla amul lu ngeen defal waaye dañ leen a sant bu baax rek di leen gërëm ñoom mbokk yi yokku nag lii nag may wax comme dañ ko wax suñu kàddu mag muy Simane Touré ak samay rak ñun ñoo ñu ànd ci nga xam ne ba ñu ko waxtaanee daf ne lii de yéen lañ ko defal ñun ñëpp lañ ko defal waaye sa bis baa yéen ñoom na ngeen teew jàppalante bu rafet parce que lii kat rëy na de nekk na lu rëy ci liñ mën a wax ñun mu mel ne tamit dafa mel ni jigéen ñëpp lañ ko tuddee rawatina jigéen ñi Sangaf ak jigéen ñi Caameen mu mel ne ñoom ñëpp lañ tuddee bis bii kon mu nekk bis boo xam ne nii boo am solo la xam naa ne comme ñi wax nañ ko ci gannaaw muy oustaz Alaaji Ousmane Touré ak oustaz Alaaji Moussa Touré wax nañ ko ne ku bëggoon mbokk la waaye ku daan sonn tamit ci mbokk la loolu defe naa ne ñoo ko seede ku xamoon yitte la ku bëggoon yoonu Sëñ Tuubaa la bu la daan ñaanal feeg waxut ci barkeeb Sëñ Fallu rek xeggalagut wallahi heure bu commencé ñaan rek bala muy pare rek balaay daana ñaan gi rek ci kàddu Sëñ Muntaxa lay doon xanaa liñ doon wax léegi rek moo yeesaat ci jataay bi te mooy ay taalibe Sëriñ Tuubaa fépp fu ñu teew di fa dundal mbirum sëriñ bi ba ndawul Sëriñ Tuubaa teew fa boobu jataay moom nangu na ragal naa léegi kàddu yi daam xam-xam bi feeñ fii wilaaya bi fi feeñ
mënul doon a ñàkk mukk ne yàlla dana ci gën a joxe beneen firnde bu gën a leer. sëñ Bachir mii toog sëñ Cheikh Asta Fall mooy waajuróom. sëñ Cheikh Asta Fall sëñ Bachiroo ko meññ sëñ Touba ko meññ moo toog nii ci jotaay bi. sëñ Cheikh Asta Fall moomu waajuróomu jigéen Cheikh Ibra Fall ko jur. kon kilifa moo fi teew nekk ci diggante sëñ Touba ci diggante sëñ Bachiroo ak Cheikh Ibra Fall. féete Gosaas nekk loxo ndeyjooru sëñ Muntaxa ba bépp xew-xewu diine boo xam ne sëñ Muntaxa am na fu mu ko teg moom mii la fay yebal. kon jataay bii xaw ma ban jataay waaye jataay bii moom jataay bu rëy la ci sëñ Muntaxa jataay bu rëy la ci ñi ko teewee itam. ma xam ko bu baax muy sama sëriñ di sama wëllëre di sama lépp. bi may yónnee message na ma damaa jëm dëkk bu ñuy wax Sangab boobu maa ngi jalaku na te sëñ bi dëkk bii nga ma fekk sama waajur wu jigéen fii la dëkk. ñii toog ñooy samay nijaay. sëñ Aliou Diabo mii nga dendal mooy kilifa réew mi yépp ci yoon wi ak ci lislaam ji. ay xaadi yi ñoo fi toog kii xaadi la ay xolamaawu ay nit ñu baax ñoom ñëpp moo leen jàngal ci yàlla moo leen yar. sëñ Aliou danañ ci yokk loo xam ne sama coobaree bopp la mooy man ñu ngi la koy dénk moom sëñ Basiiru mii nga ñaanal na ko yàlla def ko mag. ndax sëñ Muntaxa bi mu xoolee ñi ci wetam ñëpp jataay diine yi mu di ko fa yebal am na doyloo ci moom lool te bépp jataay bu mu ko yebal moo xam jataayu murit la wala muy tijaan wala ku mën a doon ci àddina su fa yeggee mat sëkk jataay ba. keroog bi ñu ko jëkkee wax ne ko dañuy def bisu ñaari rakkay sëñ Tuubaa fii ci Kaymoor moo wax ci suñ nopp dégg mu ne boole naa leen ak sëñ Basiiru moom sëñ Cheikh Fall muy sëñ Basiiru miy toog mu nekk nitu lislaam nekk nitu lislaam rek doyoon na sëkk ndax fee mu nekk ca Gosaas mbooleem turux ya fa nekk ñëpp ci moom la ñuy ñëw di ci jokku si ku am jafe-jafe ci moom ngay ñëw mu taxawal fa néegub yàlla saxal li maamam nekkoon lépp ci la nekk. kon sang moo fi ñëw tey ñu di ko nuyooli bokki sangab di ko nuyooli waa jataay bi di ko nuyooli kilifa ak jataay bi jataay moom bu fa kilifa ga nekkee rek da nga koy nuyooli ak njabootam te kii ñun noonu la ñuy doxee. kon kooku moo fi ñëw tey ndawul sëñ Muntaxa moo teew ci jataay bi kon loolu rëy la dañu ñu lay nuyooli ñii sëñ Aliou Diabo mi ñun moom lan am muy suñu kilifa. dëkkam a ngi fii soriwul ay kilomètres ñaari kilomètres wala ñett sëñ Babacar Seck mali moo nekkal sëñ Touba fii ci Medina Sabax def na fa kër sëñ Touba def na fa taxawaay yu rëy sëñ Abadan Seck moo nekk ne sëtu sëñ Aliou Seck la ca Daaru Salaam Wanaar sëñ Aliou Diabo mii waa kër sëñ Mata Diabo la mi nga xam ne ñëpp dégg nañ ko ci yoon wi ñu toog nii kii xaadi la ñi mu xaafis lañu ay mufassir ay xolama ñii ñoom ñooy samay nijaay kon mbooloo mi noonu la tëdde sëñ Lo mee toog ci kenn yoon wi la fii ci yoon mu mel ni kon lislaam jee fi toog jataay la boo xam ne nag namoon naa nga fekke ko ndax li fi sëñ bi feeñal loolu moom ay xar baax la ci lépp loo xam ne rek dana sagal lislaam te sagal yoonu murit kon ñu ngi koy nuyooli mbooloo mi ñu gën a kon ñun ñëpp ñu xam ne jataay bon xaw ma ban jataay ak yan jataay yu jàlloon waaye bii moom wax dëgg yàlla li ñu ci doon wax lépp yàlla firndeel na ko ndax li wali kulli shay'in dalilun lu nekk rek dafa war a am lu ko firme kon sëñ bi feeñalaat na mbir ci jataay bi ñu di ko nuyooli mbooloo mi di wax bokki taalibe yi fi nekk kon sëñ Muntaxa moo fi teew kon na ñëpp waaj xam ne alhamdulillahi rabbil alamin ci dalluwaay yeeg yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax loolu daal lañ ne dañ ko nuyoo ngeen xam ko nit ku nekk ci diggante sëñ Basiiru ak Cheikh Ibra Fall moom ci yoonu murit moom loolu du lu tuuti ndax sëñ Basiiru mbooleem waa kër sëñ Tuubaa yi ñoo ànd nangu digganteem ak yàlla ci xam-xamam ak ci ragal yàlla ak ci barke bu mu amoon loolu sëñ Abadan dañ ci mën a taarixaat lu bari bu dee Cheikh Ibra Fall mu xool ku mu fonk ne da koy jox. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala arsafil mursalin seydina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwan wa tamkin bon ñu ngi
yëkkati suñu kàddu di tàmbalee ci turu suñu boroom moom mi nga xam ne lu am ak fu mu amee ak nu mu amee mu ngi amee ci xam-xamam ak nammeelam ak kàttanam. muy boroom bi nga xam ne nit ak jinne ak malaaka yépp buñ booloo woon ngir yëngal benn pepp suuf duñ ko man lu dul ci coborem. di julli ci yonentam bi nga xam ne moom la tànn ci mbindeefam yépp doxale ko digganteem ak mbindeef yi nga xam ne dara du jóge ci yàlla ci ay xéewali zaahir wala yi xéewalu baatin lu dul ci moom la jaar ñu soog see jot. muy bunt wi yàlla bi gën a mag ci ay buntam nga xam ne ku bañ ne doo ci dugg doo fa jaaree bunt yi jëm ci yàlla yëpp ak yoon yi jëm ci yàlla yëpp tëj ci yow. Sëñ Tuubaa yi nee na mooy leer gi nga xam ni ku bañ ne doo ci niitu di nga wër àdduna ba dellusiwaat fi nga jóge woon ànd ak lëndëm ndax ginnaaw leeram amul genn leer gu nit mën a niitoo. mu waxaat ne mooy taw bi nga xam ne ku bañ ne doo ci ji kenn du la gis ngay boromu gàncax doo góob mukk. mu ne mooy yoon wi jëm ci yàlla wi nga xam ne ku bañ ne doo ci jaar da nga réer ci àll bi. gannaaw loolu ñu ngi ñaanal Cheikh Ahmad Bamba yàlla na ko yàlla defal la mu yéene boppam te yàlla na yàlla defal ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la leen Cheikhul Xadim yéene. gannaaw loolu ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jël suñu nuyoo di ko jox suñu sëriñ Alioune Diabo mu joxal ñu ko sëriñ Basiiru joxal ñu ko itam waa dëkk bi muy imaam yeeg boroom dëkk bi ak boroom xam-xam yi fi nekk yëpp ndax bu ñu leen nar a lim temps bi dana gudd te jotaay bi mu ngi bëgg a yàgg. xaj na kàddu daf di teraanga rek gu ñu teralee te buñ la teralee moom teraanga kenn du ko delloo waaye li sëñ Alaaji wax rek moo ci nekk. waaye jàpp naa ne oustaz moo def conférence bi taxlixaat yi it moo ko def loolu li ma ci jublu imam Sazali dañ ko laaj ne ko waa yow sa xam-xam bi ni mu bëree te bindoo benn téere mu ne man samay taalibe ñooy sama téere bon ñi fi wax yëpp walla ñi ci ëpp ay téere lañu ci Alaaji Alioune Diabo. nit dana nekk benn jëmm ba ci yàgg mu nekk ay jëmm yu bari rek yàlla ni muy defee tajaliyaat nitu yàlla it noonu lay defee tajaliyaat ndax taalibe bu nekk seetu la ca kaka yar. boo xoolee seetu ba doo gis kenn doo gis seetu bi seetu taxul ñuy xool waaye ka ca biir seetu ba moo tax ñuy xool bon moo tax su ma déggee alaaji wax man du ma gis alaaji waaye Alaaji Alioune Diabo lay gis su ma déggee xaadi wax du ma ko gis waaye Alaaji Alioune Diabo lay gis kazaalika ndër yi man mii bu ma sañoon dama naan bu ma su may wax it moom laay yëg loolu sant yàlla la. damay wax ne Diabo man dama koy misaal comme Makka rek fii nag dama koy misaal comme Madinatu Munawwara bon waa Sangam am nañ cër bu rëy bon mën naa xam ne oustaz fii la feeñalee
fii la ko yàlla feeñale loolu nag cër la bu rëy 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 bu waa sangab séddu ci ustaas man su ma bëggee sangab ak waa sangab ustaas moo tax xam naa ni waa sangab buñ ma bëggee it ustaas moo tax bon loolu ñun mën nañ ci def seede xanaa jéem a fortaatu rek ci liñ fi wax njëkkee ko rek ci tomb baa boobu man li nga xam ne du téere waaye dama ko dund dama toog di seetaan télé nii ndax léeg-léeg yàlla bu lay wan boppam mën na la kaa bañ a wañee ca jàkka ja wala sa téere ba waaye fa nga ko yaakaareewul fa la lay feeñoo ba nga xam ne du ci yow waaye ci moom la ndax amaana bu la feeñoo woon ca téere ba di nga defee ne njàng mi ngay jàng góorgóor gi moo tax waaye bu ko neexee sax mu feeñu la ca duus ba bu boobaa da nga xam ne doo ci dara télé laa doon seetaan ba si yàgg ma dégg benn baat te yàgg naa kaa dégg lool waaye keroog bi ma ko déggee samay ronkoñ dafa tuuru li ñuy wax ci tubaab un point c'est tout ci arab bi ñu ko doon wax dañuy wax ne noxta boobu mooy al kullu ci français loolu la ñuy wax un point ñu ne ñu ne c'est tout mooy lépp xaw ma fu ñu déggee nag wax jooju waaye fu nekk yonent yi wàcc nañ ci xeet wu nekk nag njeexiti desit yooyu dafay dellu feeñaat ñoom ci seen culture yi man loolu laa jàpp jàng naa ko yàgg naa ko dégg lool waaye keroog bi ma ko déggee ci télé bi dafa mel ni sama xol bi lañ ko dóor samay ronkoñ tàmbali tuur ma dégg bu baax ci li muy wax buñ bëggee wax ju jeex dañ naan un point c'est tout bon tomb boobu fa la lépp gongee ko fa la lépp yi di jeexee gannaaw tomb ba leneen amul moo tax ñu ne un point c'est tout wóolu yàlla yëpp it ci tomb boobu rek la ñuy naanee yonent yi yëpp it ci tomb boobu rek la ñuy naanee moo tax ñoom sëñ abadan dinañ koy tuddee noxtatul ilmi wala noxtatul kawni bi yëpp it fa la jógee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ibn Xayyim wala defe naa def na benn téere bu mu tuddee Madaariju Saalikiin di saraa benn nitu yàlla li mu waxoon muy téeméeri maqaamaat yi nga xam ne ku soobu jëm ci yàlla foofu nga romb leen maqaama bu si nekk daf lay wan ni mu génnee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bon maratibu saalikiin yëpp waxuma faatiya waaye ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rek dugg na lépp dugg na ci tasawuf it lépp dugg na ci iyyaka na'budu mooy yow dong la ñu jaamu loolu charia la wa iyyaka nasta'in xaqiqa la boole nga charia ak xaqiqa lépp dem na ci gàttal ñu wax fii tam déglu oustaz dafa am solo mooy nangoo déglu doonte borom xam-xam nga yombul nag ñu lay nettali loo xam borom sax léeg-léeg mu gàgg te doo ko jubbanti déglu ko ba mu wax ba jeexal yombul ku ñu defar rek moo ko mën waaye dañuy wax ne xool nga tey jii boo xooloon doomu aadama ni muy tëddee ci biiru ndeyam boo ko mënoon dessiner nopp kese la xool leen bu ñu ko gis ci photo nopp rek la maanaam moo fa nekk bon mooy wane ni jëmm doomu aadama yi léppam nopp la léppam day dégg mooy li sëñ bi wax léegi te nee nañ mbooleem ay cëram nopp moo si njëkk a ubbeeku nit dégg lay njëkk a def même bu nekkee si biir ndeyam déggam day tàmbali bu ko defee nag yeneen cër yëpp daal di juddoo ci biir dégg googu benn par benn moo leen ëmboon moom nopp ak déglu buy faatu it cër yëpp benn bu nekk day dellu sa morom ma beneen bi dellu sa morom ma ba mu des dégg ngay mujj a def ba déglu am na solo am benn sufiyanke bi wax taalibeem ne ko waaw ndax xam nga li tax yàlla defal la ñaari nopp ak benn gémmiñ mu ne ko déedéet mu ne ko yàlla dafa bëgg li ngay déglu ëpp li ngay wax
boroom xam-xam dëgg li muy déglu moo ëpp fuuf li muy wax koo gis amul muñub déglu ak defaroom des na sànq sëñ Lo bi muy wax rek man jàngee naa ci mooy li nga wax di nga xam dara ñu nettali wàll la ko ci beneen façon mu doolee ko yow ca nañ ko déggee waatoon te ku jël kàddu rek si ñi wax daanaka noonu la demee rek ak doolee ko kese maanaam moo fi juddoo ma gis ci waxtaanu sëriñ bi ci déglu bi ngay déglu kéemtaanu yàlla yi la ñuy indil sanurihim ayatina fil afaaxi wa fi anfusihim man loolu laa fi gis danaa leen wan samay kéemtaan ci gox yi ci aalam bi ba ngeen gis ko ma wan leen benn par benn nu mu nekkee ci yéen looloo tax mu jiital aalam bi dinaa leen ko wan ci aalam bi lenn lu nekk ba ngeen yéemu si benn par benn ma wanaat leen ko nag naka la nekkee yéen ci seen jëmm bopp yi moo tax nit aalamu saxiir la aalam bi di insaanul kabir ba ñuy ñaari seetu yu jàkkaarloo ko am na ku doon wax sànq li nekk ci aalam bi yëpp mën na nekk ci jëmm ju tuuti ndax fu nekk ni boo jëlee seetu bu ndaw sa jëmm ji wala lu bëree bëri mën wala sa portable bii rek li nga ciy gis kenn xamul lim toll bon noonu la demee nit nag war a xam boppam nag dafa am benn sufiyanke dafa dem ci dex gi di xalaat digganteem ak boromam ba ci yàgg mu toog benn waay ne bu xër ñett man kenn kese daal di ñëw simmeeku daal di sóobu ci dex gi mu yuux ba fa baatam yem ne jommi naa nit ñëpp ne kër ne këpp ci kawam la ko ana lu xew mu ne gis naa géej gu mag gi dugg ci géej gu ndaw gi rabbi bima yasral asanaxat faja bijahya daliman lillahi xad la rabbi bima yasraha adana xad faja bijahya daliman lillahi xad la hamdi li rabbil karim bila sharika lahu wa sadri al yawmanu ramzat ya mala أدعى إلى إلهي
شر من قرآنه خراء خدمة المضافة عن كل ما شدات وترمي خلقايا مجادها بدا يا مالك الملك يا من جعل الهوادي إرام جميع الورى يا هادي رداء يا مالك الملك يا من جعل الهوادي إرام جميع الورى يا هادي رداء ما خنا وقلب من درارنا بجاية دليما لله قد لجاء جمع دليل ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون جمع دليل ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون ملكني أنت الملك والمليك ما لم يكن لمالك أو لمليك سقيتني إلى جنان بالنياه هيبك يا من خد لي خيرايا سكتني عند جميع جندك يا خير جاي هم كسر عندك الله جفل مك موي فل فله تعرف كون ديم فل ngay fale ki moy sahib Allah serigne fallu mbake mam sharif la sharifun bun sharifun tumajbula ku sopp serigne fallu mbake du xoti satir rasiaka daw kay laaj ku laaj mo len geejju Allah ji fallu xamni la lawla ka serigne falilo lawla ka serigne falilo lawla ka serigne falilo ku sopp serigne falilo xewal kon bo walete من وشيخنا فضلا فالواشيم شيخ فاسلا مباكي مشوبلا كي مونجيت وشلا لورم خيولي باوان ورجع ابدا كسوب سرين فالو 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 خيول ورلا لور بدلا بسم الله يتيما جو way fi gan gi ñu taña way ñu ma jommalul boppam soxna jaara moo mat ndey bismillah yite ma jóg way fi gan gi ñu taña way ñu ma jommalul boppam soxna jaara moo mat ndey soxna jaara sa doom ji addina manu ko xam tuti wal di ñi aw fin malikin manu ko xam wana yu nga dee way nga tasawar nga dee foor nga delu noppi di sellal yow la yàlla jox barke boo defoon saka ba cuune doonu wan ki ñu wóolu ba la doj xajul ci bëngam soxna jaara lan wóolu soxna jaara yabban géej soxna jaara yabban géej soxna jaara yabban géej soxna jaara yabban géej mbambulaan moo naan walwal déggatoo ci kenn ku mar ndax lu gànt bay bañaway na jigéen ñu roy jaara góor ñi sant maam jaara mami falli loog baara mooy ki tax ñu sos daara ma ka dox ci ak raw sax bay werante ci maasam téere baa di waxtaanam mo toroxal saytaane ma ka julli tee jaapul ba mo julli tee werudul doro xay sangam tuubal dal di war këram buubal wuji ay dëkkandoomam wuji jekk jigéenam soxna Anta Njaay bokkum tala Anta moom maaram moo waral borom gaawaan di rek di bambay jaamam jagju saa i rek baatin moo waral mu dibb xaadam soxna jaara yabban géej soxna jaara yabban géej soxna jaara yabban géej soxna jaara yabban géej mbambulaan moo naan walwal di gatoo ci kenn ku mar ndax lu gant bay bañawal samba jaara mbay jaxate zaaka moor kayre seen dex galaanaane yàlla jox ma seen bayre maa ngi jóg di sot xalima sama daagi naa sëpp ma way wu nekk naa bind ma Sëriñ Fallu mooy waaja
way sëriñ bi day fasu war ku mënul nga war du ko war te ginu lool teg ca sawar sëriñ Fallu mooy waaja fa ci aaja ma ca gën a gaaw ca mbindeef yu teg ko ca kaw ceeku repp xaw we ca kaw xam ni sëriñ Falluy waaja sët bu aw tànki maamam day mën a room di maasam ya fi mënta kenn du ko miin sëriñ Fallu mooy waaja ya di sam su soo daan Fallu yàgg nga daan am nga lam bi soo daan noo ngi lay siyaare bismillah yi may ñaan yàlla mi di rahmaan xel mu jub ba soo daan déglu way wi maare way ku yàlla baaxal war na waaju am xel te sa xol i ñaanul mbaa nga doon ku réere mbar mu mel ni jiwaay doo ko am di gàccaay doo me betelu naasaay moom la ni xuwaare ana soppay sëriñ Fallu jule màggal sëriñ Fallu ana soppay sëriñ Fallu ku ma soppal sëriñ Fallu ku ma soppal sëriñ Fallu koo ci gis la muy sol lépp day waloore piisi foori ñi sol Mbàkke yaanu koy jal koo ci gis la muy sol lépp day waloore sëriñ bi daal la suñu signalé dal la kàddu gu mujj njëkk sa kàddu di jib ndax ne sa kàddu bëggul dara tegu ca kon nag sëriñ baa ngi nuyu ñëpp waaye ñu ngi nuyu ñëpp itam ak sëriñ bi di nuyu sëriñ Abib bi la waxtaan léegi fekkuñu waxtaan wi waaye suñu xel dal na ci bu baax a baax ndax fekk nañ ko dëkkam mu waxtaan ci sëriñ Tuubaa loo xam ni ko dégg ko ne da nga xam dégg nga xam-xam yàlla ko la yàggal guddal faram yoral cëram bu baax te liñ jot a fekk fi jotaay bi itam dal na xel waaye nag bu baax itam ni war ngeen a jàngulu war ngeen a tànt ndax fi jamono tollu wax jot na ndax jamono jaxasoo na te lëj na itam bu baax a baax ndegam ñi nga xam ne nag ñu nekk ci ay caaxaan ñu ma sawar ci lañ nekk tàyyaluñ ca lépp loo xam ne daf ko jëmale kanam rek ci ay milliards yu dul jeex ngir bëgg loolu jëm kanam yàq gi xeebuñ ca dara ba tax àddina bi lu baree bari law na ba fees dell ñoo ko wax démb dafa ñëwoon ci ànd ak sëriñ bi muy lii ñuy wax góor jigéen bari lool ci àddina bi nga xam ni fan yu yàgg bu yàggul rek borom xam yëpp daje nañu di ca waxtaan ngir bëgg ñu def ko loo xam ne day nekk danse ci dëkk bi ñu gàntal nit ñëpp da ko jooytu ak di ko waxtaane ak di ko naqarlu waaye ñu dem tuuti ci ay fan rek mu mel ni dañ ko tàmm ci nopp yi tàmm ko ci bët yi ba tax léegi bàyyituñ ci xel te loolu kenn ku ci nekk am nga ci waaroo ne nag képp koo xam ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah rek am nga ci waaru rëy rawatina nag waajur yi ndax képp koo xam ne mi ngi génn ci kër rek ci ay waajur la fa bàyyi kon waajur yooyu itam am na lu war seen digganteeg seen doom yooyee kon sëñ mi ngi bàyyi loo xel lépp bu baax taxawaay yooyee ndax fan yëpp dañuy def fu ñu dem rek mu bëgg loolee gisal ko ñëpp dégg ko gën cee bàyyi xel bu baax a baax bañ ca tayal ndax bu ñëwee ba àddina góor ak góor tëdd nekk danger àddina rëb na jaxasoo na kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax yar ci ndaw ñi bu baax tàggal leen bu baax a baax a baax ba lépp ëllëg mën a tegu ci aw yoon yàlla yi la fa digal topp ci barke Sëriñ Tuubaa kon boo defee ñëf góor gi mu dal sëriñ bi yëkkati kàddu yi ñaan mbooloo mi yëpp yàlla def fi jàmm ak sutura ak xéwal ci barke Sëriñ Tuubaa. balaa ñuy présenté suñ gan gi damay sant borom xam-xam yi nga xam ne bi ñu yëkkatee kàddu ba daaneel kenn ku ci nekk jël na kàddu pour wax ak leeral ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee waaye kay fa tabaarakallaa ku ci jël rek da ngay am ak dégg ci ne kii de liñ doon waxtaanee lu mu dégg la te itam lu mënoon a waxtaanee la pour waxtaanee ko mbooloo mi mu mel ni rek tool boo xam ne dañ ko bay bayaat ko ba mu des nag mbay mu mujj mi nga ñëw nag jaar ci ñax goo gis mu yëkkati ko rek nga daaneel ko nga jaar gaji bi seen wax yi dafa rafet lool
ku ci dégg waxam kenn ku nekk da ngay xam-xamu kooku fa mu toll fa mu waxee te kenn ku nekk fa muy waxee dafa lay wan ne kii ku gindeeku la ku xam li muy wax la ku yëg li muy wax la ku dund la li muy wax loolu moo ñu ci neex ba ci Babacar mi mujj a wax nii tabarakallah wax yooyu nag ba muy daanu rek wala ba muy waaj a daanu yàlla indil ñu gan gu tedd kii loolu dafa am lu muy seede lisaanu al dafay wax comme ni làmmiñ ñu nit ki day waxee lisaanu al nag ay waxam moom ay jëf lay doon lisaanu al dal da waxanteeg Bamba ci suratu yutuba may tee ñu en ba mu ngi xool nattu yi Sëriñ Tuubaa mu ngi xool nattu yi nga xam ne moo daloon yonent yàlla Yuusuf ca nattum yu diisee ca génne gañ ko génne ci ay mbokkam ca sànni gañ ko sànni ca bënn ga ca tumaranke ga ca jaay bañ ko jaay mu nekk jaam ci tumal gañ ko tumal bu dugal ko ci kaso ba loolu yépp sëriñ bi mu sooboo yoonu géej gi ak yoonu géej gi jéeri ji la gis nag ne la yàlla waxoon ak Yuusufa ci suratu Yuusuf lépp mu ngi ci tukkim bi lépp nag mu tegal ko ci nag xam ne Yuusufa moom ba mu demee ñib siyaatul fu mu jóge woon waaye dafa ay bokkam ne nañ ko fekki si ndax yàlla jox na ko ay xiwal moom nag bu ko yàlla jox xiwal yi moom dafa jógee fa mu nekkoon ndikk si fekk si ay bokkam andi leen xiwal yi moo tax mu ne wàccal rujuuhi ilaa xawmi sahadatana wala takfina yawma jamihil xalqi neeraana maa ngi bëgg a dellu sama dellu gii ci samay ñooñ yàlla defal ma ko muy mbégte da mbégteew xeet wi yëpp da mbégte lislaam bi yëpp di texe lislaam bi yëpp waaye buy texe seen aduna bii yokkal ma ci defal leen ko muy texe koo xam ne mu ngi ñëw yomal xiyaamatil akbar nga dugal leen àjjala mosal leen ñoom ñëpp ci safara tukki bi bon du am barke la kon nag ab sëtam bu ñëwee dañu ñuy waxtaanee yàlla rek lañ fi doon waxtaanee ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam ak seexal xadim moom rek lañ fi doon waxtaanee yàlla def nag mu ñëw seede bu mel nii ñëw de sët ci sëñ Basiru mi nga xam ne la yonent bi waxoon sidna Ali buñ ko doon wax ci yoonu murit sëñ Basiru lañ koy wax waaw yonent bi danoon man maay dëkku xam-xam Ali mooy bunt bi waaye sëñ Basiru Mbàkke ku gis mi ne lu baaxil xadim ak waxtaanam yi ma ca def ak ni mu xamee sëriñ bi ak la mu ca wone ak la mu ca bind nga xam ne kii mooy borom xam-xam yoon wi ab sëtam nag bu ñëwee nii toog ñu ne sëtam na dañu ne waaw waaye sëtam Cheikh Ibrahima Fall it boole ci de ñu ne ah kon de yokkoon ab taar dugub de ak ñebbe ñu ngi àndi woon càll ba waaye bi ñëwee ci kër gi boole leen ñëpp jëriñu nañ ci de kon nag sëriñ Tuubaa bu ñëwee nii nekkaat sëtub Cheikh Ibrahima léppi sëriñ Tuubaa ñëw na fi kon jotaay bi moom am na taar ba noppi sëriñ bi ñu ngi lay dalal bu baax ñu ngi lay wax marhaban wa ahlan wa sahlan atalallahu baqaak bil xayri wa salaamati wal xaafiya wa sihati wa najaax bi fadlillahi al azim wa qudratihi al jalil amin ya rabbal alamin barke Seex al Xadim ñu ngi bég bu baax a baax ci ñëw gi te xam ne lépp Sëriñ Tuubaa la rawatina nag ku màgg la te maamam de Baabul Muridiina bi as dongu ñëwee ne ko Sëriñ Mbàkke man ni ma la bëggee kenn bëggee loo ko mu ne ko Mbàkke li ma la bëggee kenn bëggee woo ko ba muy ñetti yoon sëñ bi ne ko demal ci néeg bële ndongo la fa ne nga wax ko loolu bi mu ñëwee fekk ba Cheikh Ibrahima Fall mu woof waa ji demanteeg moom na ko Sëriñ Tuubaa rëdd ko ci suuf mu tibb ko mu na ko kooku ëpp naay bind ci suuf ëpp na waa ji wii dam mën a tudd wax gis na kooku gën a bëgg foofu sëti ñaar ñooñu nag bu ñu fi teewee lépp Sëriñ Tuubaa rek teew na fi ñu ngi lay dalal jàmm da la yaatal bu baax yaa ngi ñi nga àndal di am nag kontaan ci borom xam-xam yi ma tontu maa ngi gis kontaan bu baax a baax a baax xam naa ne dégg ngeen li ma doon wax kenn ku nekk fi mu waxee rek ci laa xam ne dégg na li ma doon wax
te baa boobu ñu bëri dellu de sëriñ ci am ñu dikk ci bismillah rahmaani rahim aw ñu ñëw ci fatiha kon seen tontu dëppoo naag ndab li maanaam bu doon ndab li amu doon couvert yéen wara la ngeen ko ndab loo xam ne em na ci ñu ngi leen di ñaanal yàlla déggloo leen te yàggal leen fi te wérloo leen ñun ñëpp ñu bokk fi yàgg jàng yi nag yenn yàlla nangu lépp luñ fi ñaan na gërëm lépp képp ku ci def sa dërëm wala nga def ci saw ñaq wala nga dimbale leen ci tànt bi wala ci ñam yi wala ci naan yi yan na ko yàlla fulondi yan na ko yàlla def kaabaratu sunoob def ko sibaaxul marid def ko xadaawul awaay ji fi saahir wal baatin bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabbis tajib wal tukkamil ma nawaytu lada tuubalati bi ka tub naa fii ka boni ana barke borom Tuuba yàlla nga fi yàgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di sant suñu borom bu baax. di sant suñu borom bu baax. jotaay bu tedd bii ñu fekkee. jotaay bu tedd bii ñu fekkee. mu jotaay bu lislaam bu kawe. mu jotaay bu lislaam bu kawe. fekke bu ñu waxtaan bi lu ci ëpp. fekke bu ñu waxtaan bi lu ci ëpp. waaye sëñ Babacar mii ñu fekkee waxtaanam rek. waaye sëriñ Babacar mii ñu fekkee waxtaanam. muy Sara waxe sëñ Aliou Diab mi. muy Sara waxi sëñ Aliou Diab mi. loolu rek dafa doyoon. loolu rek daa doyoon. wan nañu itam rek ñi ci des ñu wax dayo bi mu am. wan nañu ñi yoo xam ne ñoom fekkewuñu seen wax dayo bi wax ji am. kon nag ñu ci sant suñu borom bu baax. kon ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax. ndax jotaay bu mat a fekke la. ndax jotaay bu mat a fekke la. lépp ay njëriñ la. ndax lépp ay njëriñ la. ñu sant suñu borom ci fekke gi. kon ñu ngi sant suñu borom ci fekke gi. sëñ Aliou. sëñ Aliou. ñu ngi lay sant bu baax. ñu ngi lay sant bu baax. di bëgg lool ci fekk gi ñu la fekk. di bëgg lool ci fekk gi ñu la fekk. lool ci xamee gi ak yow. di bëgg lool tamit ci xamee gi ak yow. fas yéene itam fasante yow kóllëre. di fas yéene fasante yow kóllëre. ñaan suñu borom sàmmal ñu kóllëre gi bu baax. tey ñaan suñu borom sàmmal ñu kóllëre gi itam bu baax. te di la yëgal ni. te la yëgal ni. lii weesu. bu lii weesoo. fas yéene jóg ngir yow. fas yéene jóg ngir yow. seet si la waxtaan si la. ñëw seet si yow ngir waxtaan seeg yow. waaye itam ziar si la. waaye itam ziar si la. ndax lu ko mat la. ndax lu ko mat la. ndax jotaay bu mel nii. ndax jotaay bu mel nii. nga fekk kilifa bu toll nii. nga fekk kilifa gu toll nii. macha allah muy borom xam-xam. macha allah muy borom xam-xam. sëñ Babacar Seck dafa wax lu am solo. sëriñ Babacar Seck dafa wax lu am solo. ñu ngi lay sant bu baax. sëñ Babacar ñu ngi lay sant bu baax. yóbbu nga ñu tey mbégte mu rëy rëy. yóbbu nga ñu tey mbégte mu rëy rëy. dafa wax lu am solo. dafa wax lu am solo. te mooy li mu wax ne sëriñ bi ñu borom xam-xam ñooy ay téeréem. te mooy li mu wax sëriñ bi borom xam-xam ñooy ay téeréem. loolu macha allah lu kawe la. loolu lu kawe la. te dëkk bii ngeen ne. te dëkk bii ngeen nekk. sëñ Habib mu ma koy déy léegi. sëñ Habib mu ma koy déyee léegi. moom itam ñu koy sant bu baax. moom itam ñu koy sant bu baax. muy suñu wëlëre bu yàgg. muy suñu wëlëre bu yàgg. boo xam ne ci sëriñ bi la ñu xamante. boo xam ne ci sëriñ bi la ñu xamante. muy xew-xew bu ñu am fii ci dëkk seen dëkk. muy xew-xew bu ñu am fii ci seen dëkk. ñëw yëgal ko sëriñ bi. mu ñëw wax ko sëriñ bi. sëriñ bi boole ñu ma ak moom. sëriñ boole ñu man ak moom. waaye ñu gis ko rek safoo ko. waaye ñu gis ko rek safoo ko. ndax yitteem yëpp day xam-xam. ndax itam yëpp day xam-xam. waaye itam bu jàngale alxuraan rek. waaye nekk itam ku jàngale alxuraan rek. ñu may déy nag léegi. ñu may déyee léegi. ci ànd bi waa dëkk bi ànd. ci ànd bi waa dëkk bi ànd. nga xam ne amuñu xëj ak seen. nga xam ne amuñu xejj ak seen. nga xam ne lislaam rek. nga xam ne lislaam rek. doone murid doone xaadir doone tijaan doo wax leneen. doone murit doone tijaan doone xaadir doo wax leneen. mbaa boo koo ci wax rek yóbbaale na moroom. mbaa boo ko ci tudd rek yóbbaale na moroomam. ndax ku ci xewle rek say moroom ñu ànd ko. ndax képp ku ci xew rek sa moroom ñu ànd ko ak yow. loolu nag bu ñu sañoon fu ñu demit loolu lañ fay fekk. loolu bu ñu sañoon fu ñu dem rek loolu lañ fay fekk. ndax loolu foo ko fekk rek. ndax loolu foo ko fekk rek. da nga xam ne ngërëmal yàlla lu ko yomb amee la. da nga xam ne ngërëm yàlla fa yomb amee la. ndax ñu ngi ci ndigalu suñu borom. ndax ñu ngi ci ndigalu yàlla. te muy ndigal loo xam ne. te muy ndigal loo xam ni. ndigal lu waroon a yomb la. ndigal lu waroon a yomb la. muy boole ak jullit ñi. muy booloo jullit ñi. waaye mu jafe lool ci jamono ji ñu. waaye mu jafe lool ci jamono ji nekk. ngir saay-saay bi kat iblis. ngir saay-saay bi muy iblis. dañu suñu borom boole musal ci moom. yàlla na yàlla boole musal ci moom. ngir mën ñoo jekku. ngir mën ñoo jekku. faaw daf ñuy xàjjale. faaw daf ñuy xàjjale. waaye bu ñu booloo du mën ci ñun dara. waaye bu ñu boole duñ mën ci ñun dara. day mel ni fii moom amu fi day mel ni fii kon amu fi wàll. wàll. alhamdulilah. kon nag alhamdulilah. santaat suñu borom bu baax ci. ñoo ngi sonal suñu borom ci. ñëw gi ñu ñëw ci barab bi. ci ñëw gi ñëw ci barab bi. waaye fekk fi ñu tedd ñi itam. waaye fekk fi ñu tedd ñi itam. sëñ Aliou mi ne ci bopp bi. sëñ Aliou bi ne ci bopp bi. ñoo ñaanal suñu borom yàggal ko lool. ñu ko ñaan suñu yàggal ko lool. doon ko wéral. dañ ko wéral. bàyyi ko comme xelam. bàyyi ko ak xelam. ñu ànd ak ñun gunge ñu ko at yu bëree bëri. mooy ànd ak ñun gunge ñu ànd yu bëree bëri.
barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wa ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. mu mel ne tudd nañu fa ay kilifa yu bari yu fi ne. mel ne tudd nañu fa ay kilifa yu bari yu fi nekk. xam naa lim bi dana jafe. xam naa lim bi dana jafe. waaye ñu am rek ñenn ñu ci génne. waaye ñu am ñenn ñun ci génne. waaw tudd leen. waaw sëñ Babacar Seck moom lañ fekk muy wax muy jaawal Serigne Mountakha xalif général fii ci Madina Sabax. sëñ Babacar Seck moom lañ fekk mu wax mu nekkal fi Cheikh Mountakha ci Madina Sabax. mu mat ko lool. mat ko lool. incha allah bu ñu wéetee ak Serigne bi. te incha allah bu ñu wéetee ak sëriñ bi. daañu ko tudd sa tur. daañu ko tudd sa tur. defal ko lii ñuy fekk ci yow. jotoo ko itam li ñu fekk ci yow. ndax lii rek la bëgg. ndax lii rek la bëgg. ndawul sëriñ moom fu mu ne fu ne. ndax ndawul sëriñ bi fu nekk fu ne. nii rek la fa war a nekk. nii rek la fa war a nekkee. kon nag jërëjëf sëñ Babacar. Alaaji Ousmane Touré. Alaaji Ousmane Touré. moom ñu ngi koy nuyu bu baax. moom ñu ngi koy nuyu bu baax. sëñ Abadan Seck. sëñ Abadan Seck. moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. moo tax ñu ngi ko nuyu bu baax a baax. te ko siyaar moom itam. ak waa kër sëñ Aliou Seck yëpp. Sëriñ Lo macha allah. Sëriñ Lo macha allah. moom itam mu ngi fi ñu ngi koy nuyu bu baax. moo tax mi ngi fi ñu ngi koy nuyu bu baax. di nuyu sëñ Idrissa. di nuyu sëñ Idrissa. di nuyu sëñ Daara Cheikh Imam Thiam Imam. sëñ Daara Cheikh Thiam Imam. moom it wax nañu ne borom xam-xam bu fi ne ci dëkk bi la. mooy wax nañu borom xam bu nekk ci dëkk bi la. di imam moom it bu fi ne. di imam bu fi nekk itam. xaadi yow ñu ngi lay nuyu yàgg borom xam-xam yëpp. xaadi yow itam ñu ngi lay nuyu yàgg borom xam-xam yëpp. di yóbbante nuyoo ak ziar ci mbokk yoo fa nekk. di la nuyu yóbbante nuyoo ak ziar ci mbokk yoo fa nekk. ñuy ñëw nag. bii ñëw nag. mbokk taalib ñii di Modou Bamba Touré. mbokk taalib bi ñuy téye Modou Bamba Touré. ak waajuram. ak waajuram. ñoom la ñuy jokkool. ñoom lañ jokkool. jokkale ñu itam ak di njiitu daayira bi. mu jokkale ñu njiitu daayira bi. mu Fatou Bichiri. mu Fatou Bichiri. ñoom ñoo amal jotaay bu am solo bi. nga xam ne ñoo amal jotaay bu am solo bi. ñu ngi leen di sant bu baax. ñoom itam ñu ngi leen sant bu baax. lii itam ñu yàgg ko def lool. tey ñaan lii itam ñu yàgg ko def lool. te yàgg ko ànd ak kilifa yi. te yàgg ko ànd ak kilifa yi. te ñu itam ñu yàgg koo fekke. te ñu itam yàgg koo fekke. day mel ne daal jotaay bi. day mel ne jotaay bi. moom daanaka jotoon sax yëkkati kàddu. daanaka jëloon sax yëkkati kàddu. ndax suñu Aliou mi bi mu waxee léegi rek. ndax suñu Aliou bi mu waxee léegi rek. dafa doyoon sëkk. dafa doyoon sëkk. ndax kàddoom yóbbaale na kàddu sëriñ bi. ndax kàddoom yóbbaale na kàddu sëriñ bi. ndax mën na sëkk. kon nag. dañuy tënk rek. dañuy tënk rek. bu ñu noppee nag. bu ñu noppee nag. ñu jéggal ñu yeewee ñu rek ñu mën a dellu. ñu jéggal ñu yeewee ñu rek ñu mën a dellu. ndax suba incha allah dafa am ay programme yu ñu war a dem. ndax suba incha allah daa am ay yitte yu war a dem. ci ndigalu sëriñ bi. ci ndigalu sëriñ bi. waaw waaye daal bëgg nañu lool. waaye bëgg nañ lool. lool ci fekk leen. bëgg nañ lool ci fekk leen fi. yéen message di ko wax ne ko. nee na ko message di ko wax ne ko. maa ngi poroxaan. maa ngi poroxaan. waaye jëm dëkk bu ñoo sagal. waaye jëm dëkk bu ñoo sagal. man ko damaa xamul ndax yaa ngi fi mu déet. damaa xamul ba xam ne ndax yaa ngi fi mu déet. mu ne ma nag moom sax dinaa ko fekk. mu ne moom man sax dama fekk. loolu nag doon mbégte mu rëy rëy rëy. loolu nekk mbégte mu rëy rëy ci man. ndax li ma leen wax rek ni ñu demee. ndax li leen wax ni ñu demee ma ak moom. te yàlla rek tax nag. te yàlla rek tax. kon nag yàlla na gën a yàgg. kon yàlla gën a yàgg. suñu borom sàmmal kóllëre gi. yàlla sàmmal kóllëre gi bu baax. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. mbokk taalibe yi fi nekk itam jërë ngeen jëf. mbokk taalibe yi fi nekk jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. tàll loxo si def ñaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokki Sangab TV ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi fii ci màggalu Sangab 2024 war a dalal jàngkat bi nga xam ne moom mu ngi jógee ba Serekunda Serigne Bara Gueye war a jàng programme bi macha allah Serigne Bara noo gisee programme bi nga xamante ni mooy programme Sangab bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. waaleykum salaam wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen waa mbokki Touba Sangab ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jox wàccuwaay wi di leen siyaare lu bare bari di leen ñaanal tawfeex bu baax a baax ñaan suñu borom defal ñu kàttan ak tawfeex bañ teewee déwén barki borom Touba doole xasaay di barki si Ahmadou Bamba Yaasin suñu wasila ñoo ngi siyaare wax dëgg yàlla mbokki taalibe yëpp di leen jox wàccuwaay wi lu bare bari di am mbégte lool ci bis bi nga xam ne mooy màggalu Sangab gi wax dëgg yàlla ñi teg ko suñ jëmm yu xeebu yi ñi nar koy fanaane di ko def at yëpp ñaari at yu jàll ni ak ren mu ñetti at wax dëgg yàlla ñi ngi ci am mbégte lool di ñaan suñu borom lépp ni ci jàng rek suñu borom nangul ñu ko sëriñ bi fayal ñu boppam wax dëgg yàlla moom amuñ lu dul xasida yi wax dëgg yàlla te xasida yi moom lépp lu ci waay jëf rek waaw moom ak tawfeex la kon ñu ngi koy sante sëriñ bi bu baax a baax a baax dëgg yàlla di sant suñu ñaari waajur bu baax di sant képp ku nga xam ne ñëw nga si bis bi rek ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko sàkku si yow bu baax di siyaare jëwriñu daayira bi di siyaare soxna yëpp rek bépp membre rek ñoo ngi lay siyaare di la ñaanal tawfeex
wax dëgg yàlla am nañ mbégte daal ak yéen bi wax dëgg yàlla teewaay bi ngeen teew fii bëgg nañ ci lool di siyaare waa gox bi yëpp waa tund yëpp bàyyi kenn ñu ngi leen di safa baax di leen dem. léegi dem ñu lay laaj. nan ngay waajalee guddi màggal gi nan nga koy waajalee. waaw guddi gi comme ni ñu ko daan defee rek waaw comme que sant sëñ Tuubaa la waaw ni ñu ko daan defee rek lañ ko bëgg a defee lu ko raw ren incha allah rabbi dëgg yàlla ku ne gis na daaw taxawaay bi sunu borom jàpp ci ba yëpp yéwén rek waaw ren it bëgg am na yéene lool def lu raw lu fawxa lool di ñaan sunu borom kàttanal ñu ci defal ñu ci tawféex defal ñu ci ndam lu yaatu ba bis yi gën a yaatu barki borom Tuubaa wala xasaay di. léegi yaa ngi ñëw ci cant gi di ko def di jàng. waaw xam naa ne ren mooy ñetti at maa ngi fi ñëw nii waaw ren mooy ñetti at nii bii nii waaw ñu ngi fiy ñëw di ko jàng. waa daara bi ñëwoon ko sas wala. waaw daal suñ mbokk taale bu ñu nekkatoon Serekunda ñu ko Sidna Omar Mbodj dëgg yàlla moom suñ ñëw fii nii ci jëmmam la jaar ñu bokk ne ci daayira Matlabul Fawzayni mu fay def liggéey bu am solo dëgg yàlla mu ne ñi dañuy am bis sangab ay jàng waaye dama bëgg waaw nga ànd ak waa kuréel gi ngeen ñëw fa bu ko defee ngeen fay barkeelu an fa heure daal yàlla baax na mun naa bu ngeen fa barkeeloo rek yàlla baax na yëf yi mën ne soppeeku waaw loolu moo waral suñu ñëw fii nii dëgg yàlla bañ jël jàng yi teg ko suñ loxo nañu yéen ko yaa koy fanaanee daal waaw loolu daal la mbir mi sabab loo. macha allah mel ni masa daayira ma Fatul Bisri. depuis ñi ñam la ba léegi daal moom mënuñu laa bàyyi. macha allah tabaarakallah. xanaa li ngi leen di jàngal dafa neex. waaw wax dëgg yàlla dañ ciy def suñ kéemtulaay kàttan de wax dëgg yàlla donte dañuy jéem dañ ciy def luñ mën moom xasida yi moom bu ñu ko tiimee dañ ciy def suñ kéemtulaay kàttan daal te suñ koy jàngee dañ koy yëg bu baax a baax waaw tax na it moo xam naa ne moo tax sëriñ bi jàpp ci waaw moom loolu moom daal suñu yéene la si xasida yi suñ ko tiimee dañ ciy def suñu yéene bu baax a baax a baax. lan moo la expliqué nga dugg ci wàllum xasida gi njàngum xasida. njàngum xasida bi am naa ne may moom dama ko doon gis moom maam Ousmane Gueye ku ne xam na ko comme doon sësoon si Sidna Aliou Seck lool ne moom taalibeem bu mag la ci kër Sidna Aliou wax dëgg yàlla doonoon taalibeem waaw moom moo ko daan yëkkatil xasida yi Sidna Aliou moo ne ko toogal fii di ma yëkkatil xasida yi Sëñ Tuubaa yi waaw wax dëgg kooku nag jëmm jooju moo jur suma baay waaw am naa ne dama ko doon daal xasida yi waaye suñ borom dogal ñi ñuy màgg rek jublu ci xasida yi di ko wéyantoo di dem daayira sonn ci lool daal di waaw am ci yéene lool ba yàlla donte mënuñ ci dara sax waaye ñu ngi ci jéem ba léegi incha allah waaw li la sa diggante Gambie wala du Gambie foofu nga fekk baax wala fii nga fekk baax. de man Gambie laa juddoo waaw Gambie laa juddoo fa laa yoroo nu ma jotee jàng si alxuraan fa laa ko jàngee loo man ci xasida it fa laa ko jéemee ba man ko waaw Gambie moom fa laa mane lépp wax dëgg yàlla waaw. xanaa suñu laaj mu mujj rek. laaj maanaam jàng mi fan nga ci bëgg a yegg. waaw bëgg naa ci fawxa kay bëgg naa ci ne ca kaw kay di moom kay bëgg naa ci wax dëgg yàlla ba raw ci sëñ Moustapha Seck mi nga xam ne moom la ñu roy waaw bëgg nañ ko ci raw bu baax a baax a baax waaw ñiy dégg fu ne nag waaw ñand ko mbokk taalibe yi. ndax njàng mi ba léegi itam xam naa laaj bu dabaatal la maanaam ndax njàng mi ba léegi itam yaa ngi ci am ay son yoo xamante ni ay produits yoo xam ne ñu lay produire comme yeneen gars yi. ñoom Xaadim Gueye ñoom. de ndeysaan dëgg la waaye non jàng mi amaguma ci comme su ma jàngee si base dañ koy record rek comme animateur bi comme ku bëgg daf la koy wecc rek waaw waaye comme génne gu ma keset nii comme dem studio génne clip nii wala kaset ne de loolu defaguma ko defaguñ ko incha allah. noo gisee bisu ren bi ak bisu daaw. waaw ren moom wax dëgg yàlla bañ dugg see si dëkk bi bëgg nañ lool bañ dugg see si dëkk bi bëgg nañ lool wax dëgg yàlla gis nañ teeru bi gis nañ taxawaay bi tamit te gis nañ soppeeku tamit waaw loolu ñu ngi koy sante sëriñ bu baax a baax a baax waaw ñu ngi si am mbégte bu baax di ñaanal sunu wasila mu yàgg fi lool te wér Cheikh Ahmadou Bamba Yacine borom Daaru Xuddoos mu yàgg fi lool di ñaanal sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko si am ne Modou Mbenda Fall waaw am nañ mbégte lool si yéen wax dëgg yàlla ok kàddu yi am na solo lool ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan sunu borom kattanal ñu teewee kàddu yu bëri di siyaare waa kuréel gi yëpp xam ne ñoom laa àndat
jógee ba Serekunda wax dëgg yàlla ñi doon ñu baax laabir moo leen waxee dañuy sonn lool programme moo leen wax dañ ciy sonn lool jàpp ci wax dëgg yàlla di ma si soññi sax maa ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax waa daayira Matlabul Fawzayni Touba Santhiou Alaaji maa leen di sant bu baax a baax di ñaan suñu borom yàggal ànd bi lool ba lépp luy njëkkati mu saf doomu aadama yi suñu borom kattanal ñu ba ñu dem bitim réew ak fu ne te ma ànd ak ngërëmal sëriñ bi nag yàlla na ci sëriñ bi jàpp daal ñoo ngi sant bu baax a baax a baax di sant suñu waajuru jigéen di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko barki xasaay suñ Touba yi ñu ngi siyaare waa daayira sangab bi yëpp rek Touba sangab bi ñu ngi leen di safoo ñoom ñëpp di leen damoo am nañ mbégte lool